keroog bu ñu demee commissariat dégg naa policiers yi grenade bi benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent jël ci benn sànni leen rek ñoom ñëpp a soj kon attanuñu ko bu le gars yi jàmbaar ngeen de non du ngeen morom gars yi jàmbaar ngeen yéen a mën yéen a ëpp doole. mbokk yi kàddu yi ngeen dégg kàddu yi Ousmane Sonko la mi ngi ko yëkkati fële ca démb fële ca Grand Théâtre muy pig yoo xam ne dóor na ko waa APR nag ginnaaw bi nga xam ne jàppoon nañ Bah Diakhaté ñoom dañoo demoon fële ca commissariat ngir di ñaxtu daal naqarlu jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko Bah Diakhaté di wane ni daal ñoom dañoo pare pour xajamal nguuru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye comme niñ ko doon defee ci jamono bi nga xam ne ñoom ñoo yore woon nguur gi ñoom waa APR waaye naka la leen dóor ay lacrymogène rek ñu tasaaroo mel ni attanuñ ko dégg ngeen ni nga xam ne la ko Ousmane Sonko waxee. bu leen déglu bu leen topp xam ngeen fan la leen président Diomaye soxlee xam ngeen fan laa leen soxlee mooy une formidable mobilisation citoyenne ba doole googu ñu amoon ba mun a jàkkaarloog état parce que toon nañu ba jàkkaarloog état parce que li la doon bañ projet bi egsi fii cette formidable énergie qui a porté le projet qui a protégé les porteurs du projet il faut désormais qu'on la transforme en une énergie de construction de notre développement c'est ça que nous attendons de vous bu leen topp seen i wax ndax ñun xam nañ ni àttanuñu ñoom opposition keroog bu ñu demee commissariat dégg naa policiers yi grenade bi benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent jël ci benn sànni leen rek ñoom ñëpp a soj kon attanuñu ko bu le gars yi jàmbaar ngeen de non du ngeen morom gars yi jàmbaar ngeen yéen a mën yéen a ëpp doole kon soxla lañ seen énergie pour la transformation de ce pays ñëpp ni mënuñoo nekk du ñëpp a mën a xëy rek c'est-à-dire fonction publique Sénégal ba mu daj boo moytul ñi fi nekk ñoo leen ëpp kon ñëpp mënuñoo xëy nekk directeur général ñëpp mënuñoo xëy nekk ministre mais loolu taxuloon ñuy xeex ngeen baal ma léeg-léeg ñu ne ma ah am na ñuy organiser wu de nee nañu voilà seen i famille sax dañ leen di xas ne leen yéen a fi newoon di xeex te fàtte nañ leen déedéet ba ñuy jóg di xeexi kenn ci ñun amuloon yaqin ni dinañu jël nguur nañ jël pouvoir bi kenn kon dañoo xeexoon ngir des principes des valeurs te ñun ñooy àndoon xeex ngir des principes et des valeurs tey bu ñu yàlla joxee réew mi ñun ñooy ànd liggéeyal réew mi waaye kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee te it la tax sénégalais yi jéppi ñeneen ñi war nañu moytu mu dal ñu kon saa suñuy tànn dinañu seet ndax charte yi mat na parce que bëgg nañ kenn ku ne suñu la dénkee nga bañ ñoo gàcceel ndax moo leen ko de ku ñu fi dénk mënoo dañ lay wàcce waaye ku ñu fi dénk nga jël kaso nga jëm kon ku ñuy dénk rek bëgg nañ mu leer ni lañ lay dénk mën nga ko attan nga ko te am nga njub gi pour yor ko yorin bu gën a rafet ñi ñuy dénk it dañu soxla ay collaborateur mais ci ñi fi nekk lañ koy jëriñee waaye li ëpp solo mooy projet de développement bi dafa am un volet citoyen sànq bi may ñëw dama waxtaan ak président Diomaye mu ne ma fàttalil ma gars yi projet citoyen bi def nañu une première édition nettoyé ñëpp génn nañu macha allah waaye dañu naan Sénégal départ la am amul arrivé weer wi di ñëw bu doon fukk a génnoon bi pas dañoo bëgg junni génn il faut ñu inscrire suñu action dans la constance et dans la durée ak nu mu yàgg gis naa ay image yoo xam ne xam naa ni ñu ngi fii ci biir ñi doon dugg ci biir caniveau yi di génne pneu yi loolu amul lu ko mën a fay ci projet bi bu leen jàpp ni fii am na kuy nguuru de ma wax leen ni président Bassirou Diomaye bu nelawee par bés ñetti waxtu la nelaw ci bés bi man saa su ma xëyee yàgg naa leen wax ni politique amul lu ma ciy xaar salaire sax bëgguma ko ci lu ma mës a am ci salaire delloo naa ko askan wi te noonu laa koy defaate nii soxlawuñ ci dara lay defar réew mi moo ñu intéressé kon bu ñu duggee ci suñu oto motaar yi jiitu ñaari oto ne ci benn oto ne ci kanam benn ne ci man su may xool ci vitrine bi maa ngi xool Sénégalais yi maa ngi naan lan laay layoog ñii ci kanamu yàlla nag waxuma fii lan laay layoog ñii kon nañu xam ni kenn ku ne ci ñun am na lu ne ci moom loo xam ne dañ koo donn wala dañu cee mooñaale ci ni ñu doon doxalee fii nañu fexe ba loolu ñu génne ko ci ñun nañ ko génne ci ñun nañu dellu si la ñu nekkoon bi ñuy ne opposition bi nit ñi di génne di xeex amul kenn ku ñu jox poste wala dërëm wala ñu dig la waaye dañoo gëmoon ni lii mooy soppi Sénégal est-ce que dinañ ñëw tey ba ñu dénk ñu nit ñi di teggi seen tànk parce que joxuñu ma lii wala seetsi wuñu ma wala woowuñu ma wala est-ce que loolu di ngeen ko def yéen kon l'action citoyenne est le fondement et la base de la réussite
de notre projet. moo tax son excellence président Diomaye daf ma delloo dafa nangu ci madame nangu ko sax dafa jëlee ci madame le ministre de la jeunesse lii nga xam ne mooy le service civique national et le volontariat daan ma koy delloo si man primature. parce que man ak yéen xam ngeen ñi terrain bi la man ak yéen terrain bi la dinañ ko organiser waat ubbi ko yéen ñëpp bindu leen ci. soyez des volontaires de votre patrie soyez des volontaires de votre propre développement. ñoo ngi ko doon def démb ak barki démb te amuñu woon benn moyen def nañ fi vacances agricoles patriotiques def nañ fi ay dons de sang def nañ fi ay activités di nettoyer cimetières yeeg écoles yi bii paa nag dañ ciy lëkkaloo ak armée nationale lëkkaloo ceeg les entreprises ñu génne seen matériel lëkkaloo ceeg budget bi nga xam ne état bi dina ci génne gis ngeen vacances yi man ak yéen ak président Diomaye ak tous les ministres dinañu bay de dinañu reboiser dinañu dem defar ay école tabax ci ay salle de classe tabax ci ay toilettes dinañu def ay actions citoyennes yu mucc ay fii ci vacances yi ñu jëm. loolu mooy wane ndax liñ doon wax ñun le don de sang de soi pour la patrie est-ce que dëgg la si ñun am déet. kon mbokk yi mun naa toog di waxtaan ba fajar waaye soxla nañ leen ci ngeen dooleel ñu ci combat yi ñu jëm ñëpp a ngi wax wàññi dund est-ce que xam ngeen li tax dund bi jafe. man nee naa leen mënuñu ma vaar parce que sama waxu démb mooy sama waxu tey yàgg naa leen wax ni fii rek tabaxuñu économie lu dul jël xaalisu réew mi dem lépp pour def di saupoudrage tabax ñaari tali ñetti tali tabax ab stade tabax ab théâtre tabax ab loolu yëpp baax na waaye ana économie bi ana mbay mi ana càmm gi ana napp gi ana industrie bi réew mu amul loolu réew moom mu existé wul nañ ma wax ana loolu kon ñun suñu priorité foofu lañ ko jëmle. tey wàññi soo buggee wàññi dund bi il faut nga jël li nga xam ne mooy impôt yeeg taxes yi nga ne teggi naa ko bàyyi naa ko léegi impôt yooyu ak taxes yooyu waroon la permettre tey nga répondre à d'autres préoccupations des Sénégalais parce que suñu lépp ñu ngi koy jéggaani ba tax boo buggee changer réew mi tam il faut nga am capacité financer sa économie financement bu fan lay jógee ñun de bëgguñu suñu financement ñu wéer ko ci bor am na bor bu ñu jël keroog coow li ne gàññ budget bii ñu voté assemblée nationale te député yi voté ko dañ ko voté woon ak benn autorisation bu ñu defal président de la république pour mu mottali li ñuy wax déficit budgétaire bi parce que dañuy voté budget ne téeméer lañ ko voté waaye ñun li ñu mën a am ci impôt matul téeméer li koy mottali mooy président de la république mun na dem lebi état boo ko jëlee changement bi ndànk-ndànk nga ko yóbbu waaye fi ñu bëgg a jëm néew ma dootuñu leb de waaye ñun ñooy xool nu ñuy lebee ak kañ lañ koy defee ak nuñ ko bëggee foofu lañ jëm waaye pour ñu financer suñu économie il faut que li nga xam ne mooy suñu koom-koom réew ñu téye ko ñun ñoo leen diggoon ni nañu renégocier contrat yi est-ce que xam ngeen nañ ko renégocier man maa leen ko wax fii la ñu moom ci or am ko ci pétrole am ko ci zircon am ko ci gaz te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon lépp lu ci Sénégal war a moom dinañ ko delloo ci réew mi te door nañ ko fi mu toll nii waaye xam ngeen ni xeex yooyu bis boo ko yëkkatee yaa ngi jàkkaarloog ay multinationales yu am doole yaa ngi jàkkaarloog ay réew yu am doole xam ngeen lu mën a permettre ñu gagner combat bu rapidement mooy que askan wi saa suñu wëlbati koo gis seen suñu gannaaw est-ce que pare ngeen ci loolu